ayca mbokki téléspectateurs yi ñoo ngi dellu si waat ak yéen ci seen beneen numéro émission leexal ci nag comme niñ ko faral di defee tout le temps lépp loo xamante ne bëgg nañ mu leer ci askan wi waaye lépp loo xamante ne muy jafe-jafe boo xamante ne lëndëm na ci nopp askan wi aussi ñu ñëw fii seen émission bi nga xamante ne yéen a ko tàmmal seen bopp ci seen ak plateau bu mag boobu di Paco TV ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di jaajëfal yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp suñu plateforme 18 Ali waaye di jaajëfal ñi nga xamante ne yéen a ñuy seetaan en direct aussi si télé Paco TV tey nag dañu dalal benn jeune boo xamante ne fii ci biir réew mi lay yeewoo ñu gën koo xam ci Ibrahima Sadio Ba nekk benn sénégalais boo xamante ne dafa doon dund fële ca Côte d'Ivoire Abidjan am ay jafe-jafe yoo xamante ne tey ñu ngi ko fay dund askan wi ñu ngi ko fay dund mu doon ay jafe-jafe yoo xamante ne vraiment bëgg nañ aussi sunu autorités yi ñu jàppale leen ci nu mu gën a gaawee ndax anam bu dëppoowul la ak yoon boo tax tey ñu invité ko fii ci émission bu mag boobu di leeral ci Ibrahima maa ngi lay nuyu. sëñ bi maa ngi lay fay maa ngi lay ziar di la bëggee. mooy loolu maa ngi tudd Ibrahima Sadio Ba. dëkk fii ci Tivaouane Peulh. mooy loolu noonu nekk victime ci benn phénomène boo xamante ni. mën naa ne lëmb na àdduna lëmb na Afrique sax laay wax. lëmb na Afrique bu baax sax. mais balaa may tàmbali maa leen di remercier ci invitation bi di la jégalu tamit ci temps bi ma kii nii quoi ma kii nii. mooy loolu maa leen di bëgg bu baax mooy loolu. maanaam tey victime ci benn affaire victime bi affaire bi lan la. bon phénomène CUNET la phénomène CUNET la benn genre entreprise la boo xamante ni mu ngi doon opéré fii Sénégal. yàgg na parce que boo xoolee 2016 ay 2017 yooyu la ñëw Sénégal fii nii. mu ñëwee fii Sénégal mais genre defoon na fi ay ravage nag. ba amoon na sax ay nit ñu ci jàppoon. mais comme bu dee fii nii Sénégal fii nii liggéey bi du demee noonu du gaaweewul noonu. léegi nag xam naa dafa am ñoo xamante ne dañoo xalaat ni jëlee nit ñi fii nii yóbbu leen fële. malgré eux moo gën a yomb. mooy gën a facile parce que pour nga mun ko defloo affaire bi par force. moo gën a yomb. que fii nii Sénégal. parce que Sénégal fii nii réseau bu fi nekk dañuy ñëw dafa am ay façon nit yu ñuy ciblé. mooy réseau Oscar. moo nekk fii nii ñi def kii nag bu baax xam nañu bu baax li may wax. parce que man maîtriser naa bu baax li may expliquer. léegi nag ñoom phénomène bu fi nekk Oscar réseau Oscar la. alors que bu nekk Côte d'Ivoire fële boobu mooy Infinity Millennial. boobu lañ ne QI for everyone mooy genre QNet. ñëpp ku nekk mun na ko def. paa bu màgget ak jigéen bu ëmb ak. genre ñoom xeebuñu amul limite. ñëpp mun nañu def QNet. le réseau boobu nag moo nekk foofu noonu nag. léegi nag boo seetloo réseau bu nekk fii nii fii daa am ay façon nit yu ñuy ciblé ay étudiants professeurs ñoo xamante ni daal seen niveau intelligence xaw na yegg fenn fi quoi. ñoo ngi la plupart lañu gën a amadoué bu fekkee Sénégal fii la mais bu fekkee fële na la moom. xeebuñu paysan ñëpp dañ koy def. ñëpp daal tout le monde ñëpp dañ koy def. léegi nag de ce fait man mi victime laa man j'étais amené là par le biais d'une amie. boo xamante nii man mun naa ne amoon naa confiance ci moom à 100% parce que kii nii CUNET tu travailles pas avec n'importe qui. cercle d'influence nga lañ lay imposer. mooy ñoo xamante nii wóolu nañ la. genre ku la gën a wóolu. kooku nga war a gën a mën a tromper daal ci gàttal. parce que koo xamul doo sekk ak moom dara. noonu la fa demee. léegi ki na gën a wóolu moo lay woo. marmaay la ne la fii am na liggéey bu baax ba fi nekk am na nii am na naa. boo ñëwee da ngay fayeeku tel ay salaire 300000. bu fekkee fii de ñu xam nañu yow benn genre sa salaire fii ay 200000 lay yegg. dañ la fay amadoo ne la 500000 nga fay am. bu ko defee si tu fais la part des choses nga ne fële de moo gën. kon bàyyi ma mooy loolu. te avant ngay egg si ñoom lu ñu lay laaj. genre c'est logique quoi. lu logique lañ lay laaj dañ lay laaj. fan lay commencer. fu muy commencer mooy ñu genre ki la xam rek mooy ñëw. envoyer le message. yaa ngi dégg bu demee moom ba gars yi marmaaya ko gars yi gëmloo ko millions yu muy gagné ci boppam. gëmloo ko moom milliardaire ne lay doon milliardaire. bu liggéey ak cercle d'influence am. moom tamit genre bu fekkee niveau de naïveté xaw na yegg fenn fi mu ne d'accord. xaaral ma. kii nii ni nga ko waxee xaaral ma woo ki ma gën a wóolu. te defee ki nga gën a wóolu ngay njëkk a woo. la plupart du temps
ki ngay woo sa xarit lay doon sa doomu ndey koo xamante nii tey ji boo ko woon da nga ne ko faal fekk ma fii nii du hésité day ñëw fekk la fa parce que seq ngeen ko yaag moom léegi de ce fait nag noonu la lay woowee noonu lay woo na la ah booy ñëw naa fi Côte d'Ivoire maa ngi fi di liggéey gis naa fi liggéey bu baax jaar na fi génn na fi expliquer la déjà nekkul n'importe comment lay expliquer buy wax ak yow sax parce que ñoom dañoo am développement personnel dañ leen di jàngal mooy la ruse xaw ma ndax mun nga comprendre la ruse mooy dañ lay jàngal genre ni ngay naxee nit ni ngay naxee koo xamante ni moom moo la ni ngay convaincre nit ba pare na dañoo am nag attitude temporaire attitude verbale ak attitude vestimentaire ndax boo fa eggee boo ñëwee ñu ñëpp dañuy cool dañuy solo ba jekk nice yaa ngi dégg loolu mooy attitude merci loolu mooy attitude vestimentaire attitude verbale mooy dañoo mun a wax tey ji buy nit kenn suy wax ak yow moo tax ñu ne genre bu ñuy wax ak yow par force di nga ñëw parce que nit ki suy wax ak yow day lay expliquer de telle sorte que naan la waaw genre dafa am ñaar ñu muy toogal nekkul moom kese mooy wax ak yow tey ji kii moo koy naan waxal lii nii bu waxee su baaxul lu ne ko effacer mu effacer vocal bi waxaat tamit ñu pause vocal bi déglu su baaxee ñu ne ko envoyer moo tax la plupart du temps bu ñuy wax ak yow par force yow da nga naan non kii changé na. waaw dañ ko jàng. dañ leen a jàngal nu ñuy utiliser nit ñi. effectivement waay loolu lañ leen di jàngal formation yi. léegi nag de ce fait dañuy wax ak yow kii di ko xelal loolu yëpp dem ci benn ñaara mën kenn. te ñett te mooy loolu. ñett mooy loolu. léegi ñoom ñett ñëpp moom dañu indi xalaatam. kii indi xalaatam. kii tamit indi xalaatam ñu boole ñetti xalaat yëpp ku nekk di wax ak yow suñuy wax ak yow de telle sorte que yow munoo bañ a convaincre quoi xanaa kay nga am ñaanu waaju dëgg-dëgg ou bien nga nekk koo xamante nii mooy loolu c'est pas facile à berner quoi mais tamit confiance bi nag foofu nag la confiance bi di ñëwee parce que kiy wax ak yow am nga confiance ci moom. par la force mooy loolu léegi tu vas tomber dans le piège. mais yow nan nga def maanaam ba xamante ak ñoom waaye ak nan nga def aussi ba dem ba Côte d'Ivoire ci li nga xamante ne moom mooy seen kii boobu. man moom si cirque boobu. man moom ki ma fa yóbbu ki ma xam la. ku la xam la ku ma xam la waaw sama gaañ la mun naa ne sama copine la daal. ba xale bu jigéen moo fa yóbbu sama copine la. te dama amoon confiance ci moom à 100%. dama ko wóolu woon quoi léegi ba ma expliqué ma affaire bi liggéey bu baax mu ngi fii boo ñëwee da ngay fayee ko nii ak nii jaar na fii di ma expliqué daal mais moom de telle sorte que nekkuloon moom dafa ma gëmloo moom élève la fa. waaw dafa ma gëmloo dafa dem foofu puy jàng. léegi nag numéro magam bu jigéen la ma jox magam bu jigéen boobu noonu nag. magam bu jigéen mu ngi foofu noonu mais du magam sax. après si laa xam bi ma fa demee laa xam ne du magam benn cousine am la xaw ma lan daal en tout cas ay mbokk lañ. xam naa kooku moo ko fa yóbbu. léegi nag loolu la ma doon expliqué nag. kooku nag laa ëppoon lu may waxal parce que kooku yàgg na fa depuis 2021 xam nga mu ngi foofu noonu. kooku laa waxal kooku moo doon expliqué naan ma boo ñëwee genre liggéey bi nii ak nii benn entreprise bu mag ma ba lancé waale benn message sax. pour entreprise bu Côte d'Ivoire entreprise bu mag a mag yëpp ñu genre yooyu lañu fay utiliser. ñu ngi utiliser ay Trade Africa. utiliser ay Cosmos. utiliser ay import export. ñu utiliser Total sax même Total sax ñu koy utiliser. lépp la ñu utiliser dañuy utiliser entreprise yu gën a mag foofu noonu pour. bu les genres de affaires boo defee recherche ci net bi da ngay xam ne lii ça existe. bu ko defee nga gis nga ne lii moom lu baax la moom. ñu wax expliquer le salaire. 380 000 400 000 450 000. bu ko defee nga xam ne Sénégal fii am na demeewul noonu. pour salaire 100 000 sax mala sama waa gis c'est tout à fait un problème. bu ko defee yow tu vas faire la part des choses nga ne kon bàyyi ma dem. mais dem boobu dañ lay laaj xaalis avant ngay. dañ lay laaj xaalis parce que. ak naka lañ lay laajee xaalis. frais de dossier lay doon wala dañ naan merci dañ lay laaj frais de dossier d'abord. parce que ki lay wax da lay naan foog nga envoyé ma say dossier. mais foog nga envoyé frais de dossier pour affaire bi gën a mën a gaaw. 20 000 15 000 30 000 10 000. logique xam nga la ça c'est logique day leen yow tu es sûr que tu vas avoir. loolu lañ lay laaj. parce que ils sont professionnels. mooy loolu noonu léegi après nag ñu waxtaan ak yow laajal loolu noonu yow tam doo ci am benn loo si hésité nga liggéey xaalis bi envoyé. yaa ngi dégg loolu tam bu jàllee. ñoom bu ñu la woowee rek. léegi ça va passer de deux façons. soit kii wax ak yow moom moo lay expliquer bu ñu la woowee lu ñu lay laaj. soit tamit ki la woo. moom moo lay wax naan la kii nii boobu comme ça comme que jël lañ la. il faudra que nga ñëw de telle date. date bii ngay ñëw kii nii
date tel ngay ñëw. balaa ngay ñëw na nga envoyé sa kii nii lu ñu lay laaj nag dafa logique parce que dañ lay laaj 600 000. su fekkee élève nga. genre dañuy de laaj 600 000 parce que bu fekkee élève nga la plupart ay formation lañ la fa indee. formation 6 mois. 3 mois théorie 3 mois pratique. et tu as les possibilités de voyage. am na lu ma la wax rek. amadoué la bu ko defee yow nga xam ne Sénégal fii stage sax problème la. tu vas tomber dans le piège fiant. noonu la fa demee ñoom noonu la ñuy def nag léegi de ce fait nag loolu lañ lay expliquer après yow tamit nga ne bàyyi ma kii nii léegi nga envoyé frais de dossier envoyé sa ñu woo la soit kii waxtaan ak yow moo lay naan bu ñu la jëlee da ngay envoyé 600 000 waaw réparti comme suit. logement restauration carte consulaire ak ni ñu koy waxatee sax kii nii hospitalisation. ak mais non yooyu du si bokk. ñoom loolu école bi kese nga koy envoyé. boo envoyé loolu après yaa liggéeyandi sa transport pour dem. yaa liggéeyandi sa transport yaa xam oto ngay jël. ou bien avion. yaa xam looy jël daal. mooy loolu mais en tout cas date boobu ñu la fay wax. dañ lay forcer tellement que date boobu nag na la fa fekk juste pour être plus professionnel alors que heure boo ñëwee baax na mais genre date boobu dañ la koy forcer pour nga ne non ñii sont professionnels. léegi noo mënti def pour liggéeyanti xaalis bi rek. xam nga Sénégal fii nii liggéeyanti bi 100 000 la ça peut surtout faire un problème. léegi noonu la fa demee nag de ce fait nag foofu nag dañ lay gën a appuyer. parce que foofu noonu dañ lay forcer pour nga dugg ci ay bor. dañ lay forcer pour nga dugg ci ay dette dañ lay forcer pour nga. boo leen xamalee ne yoruma quoi. merci boo leen xamalee ne yoroo. xam nga lu ma la dañuy forcer ci ay parce que ñu bëri ñu ngi foofu noonu nekk loolu moo leen fa ne genre de ce fait avant ñuy dem dañ leen dugal ci ay bor dugal leen ci lu nekk de ce fait yow boo ñëwee xam nga tey doo bàyyi Sénégal fii ay bor. nga dem ñu expliquer loo xamante ni même bu dee arrangé wu la sax mais tu es forcé de le faire. parce que doo dellu Sénégal. bor yi di la fi fekk bor yi di la fi fekk. comprendre nga. noonu la ñuy def foofu noonu. léegi noonu la ñuy utiliser naan la dugal naan la boo ñëwee 2 mois nga commencé fay say bor. ou bien 1 mois rek boo fayee ko nga commencé fay say bor léegi comme lu ñu lay gëmloo rek sa salaire 400 000. doo si génnee restauration. doo si génnee kii nii nu ñu koy waxatee sax hospitalisation doo si génnee logement doo si génnee dara. xam nga loolu dafa neex bu ko defee yow. loo ko mën liggéeyante dañ koy liggéeyante rek pour ñëw. noonu la ñuy joué ki sa bopp. mais soo demee ba yegg. naka lay demee job bi lan mooy liggéey bi. soo demee ba yegg daal premier jour bi soo egsee. ñëpp tout le monde est sympa avec toi. tout le monde est sympa da ngay ñëw fekk bu fekkee yow kuy réfléchir nga sax. boo ñëwee am na benn lieu boo xam ne ñoom fa lañ nekk. merci. muy seen siège ba nga xamante ñoom fa lañ xam nga dañ la wax logement. dañ la wax logement. bu premier jour bi ngay egsi ñun suñu côté moom amul loolu noonu. mais am na côté boo xamante ni. ils vont macha allah kon dal naa si. ñu la nekkal fi ba suba après ñu yóbbu la présenter la. comprendre nga. et tu penses que là yow tu es cool quoi. mais loolu yëpp ci sa frais. loolu yëpp sa xaalis la. tu comprends léegi boo egsee nga wàcc si ñëw ñu yóbbu la su lendemain bi ñu jël la yóbbu la bu ñu la yóbboo. seen bureau lañ lay yóbbu. dañoo am ay bureau parce que CUNED moom fu nekk am nañ fa ay bureau. dañuy ñëw ñu yóbbu la seen bureau ñëw toog genre su ko defee nag si nga xamee lu ñu la woowee. li nga fa fekk c'est diamétralement opposé. fa wute parce que boo ñëwee dañ lay ki lay présenté da lay nuyu rafet. ils sont tous sympas dañoo mën a wax. naka yoon bi naka nii naka. ay sénégalais pur sang comme yow. ñoo la ñoo doon sénégalais sax laa lay wax. ay sénégalais pur sang. ñoo fa nekk. ñoom kese ñoo fees dell nekkul ñag moo la koy def bu nekkoon ay ñag la sax ñu ne non ñag yi nii ak nii te ñun ñu ngi fii mais ñu ngi tooñ étranger yi. suñu mbokk sénégalais ñoo ñu fay def lu bon loolu ñoo ñu fay arnaque di ñu toroxal. ak salaatul fatiha léegi da ngay ñëw ñu tegal la benn genre plan. Defal la ay chaîne de distribution classique. ak chaîne de distribution moderne. chaîne de distribution classique mooy dañ lay won bu yàgg ba. produit yi nu ñu doon accès ci clients yi. an produit baa ngi nii. entreprise baa ngi nii. entreprise fabrique le produit à 40%. ainsi de suite léegi bu yegg ci client bi. day yegg ci moom à 100%. comme tey jii nga jël big bi entreprise da koy defaree. ak 40 francs. balaa mu yegg ci client bi 100 francs lay jar. parce que bu ñu génnee frais yi nanka balaa mu yegg ci client yi 100% lay doon. mu nekk 100 francs. comprendre nga. léegi nag loolu yëpp genre chaîne de distribution moderne ñu gëm loolu ay savants ñoo nekkoon xawma à la NASA États-Unis naan les savants se sont réunis à la NASA. ils ont fait ñu nekk di xalaat ne non lii baaxul entreprise loolu moo ñu lay gëm lu entreprise yu bëri loolu moo leen daaneel.
genre si seen xalaat daal ñoom neen entreprise yu bëri loolu moo leen daanal lii la ñu utiliser moo tax lii baaxul ñoom daaw nañ yaa ngi dégg ñoo léegi li xew mooy chaîne de distribution moderne mooy tey ji entreprise bu defaree kii nii bi ak kii bu defaree big bi à 40 francs mu génnee ci kii nii ni ñu koy waxatee publicité bi wala merci marketing bi tu vois. publicité kese moo si nekk. genre yeneen facteurs yëpp du am. genre entreprise da koy defar léegi publicité bi dañ ko wàññi am publicité dafa demoon ba ay kii nii ni ñu koy waxtee à 30%. mais dañ ko wàññi léegi. de telle sorte que léegi publicité bi c'est à 5%. mooy de bouche à oreille. moo tax kii nag tant que duggoo ci biir kii tant que duggoo seen bureau. munoo xam lu ñu fay def. dëgg la am ñu ngi tàmbal fii sax laa la wax. fii ñu nekk nii ñu ngi tàmbal fii nii mais tant que demoo ba foofu noonu munoo xam lu ñuy def. mu leen gis ñu cay ci mbedd mi nii rek. mais munoo xam lu ñu fay def. genre publicité bi ça se fait de bouche à oreille. comprendre c'est-à-dire que kon yow yaay publicité sa bopp. je comprends comprendre nga. parce que le fait que ni ngay fay publicité. yow au contraire nit ki moom mooy publicité. mooy publicité merci entreprise bi kenn du ko publicité. waaw comprendre léegi yow nit ñi ñooy publicité affaire bi. comprendre nga léegi ñu expliqué la ñu ne la léegi publicité bi bu ñu ko jëlee à kii nii à 10%. ak kii nii ni ñu koy waxatee transport 5%. léegi ça équivaut à 55%. léegi big bi bu doon jar 40 francs. day wàcc ba 55 francs lay jar. comprendre nga. léegi comme big bi day wàcc ba 55 francs comme ça yow mii di ñëw da ngay commander kii bi direct ci entreprise bi. entreprise bi indi ko. comme bu ñu la defee publicité bi de bouche à oreille. léegi boo commandé direct ci entreprise bi. dañ la koy indi naan la vente directe la. comprendre nga naan la vente directe léegi dafa am benn opportunité bu si nekk. opportunité bi mooy genre kii nii ni nga koy waxatee benn produit la comme benn produit ngay jënd. mooy produit yu ñoom dañuy jaay produit yu bëri si entreprise bi. mais produit yi comment dirais-je produit yi ni kii lay doon ñun produit yu ñu mën a jënd daal. ça équivaut à 1000 BV mooy business volume. BV quoi business volume. léegi 1000 BV merci loolu léegi 1000 BV boo koy énuméré ci franc CFA c'est 500 000 francs. comprendre nga léegi 500 000 francs lay équivaut quoi. loolu lay taxaw merci loolu lay taxawoo si fii nii léegi boo jëndee produit bi. ñaan la ay am na compte bu si nekk ak. loolu si ngay amee compte. nga di nga am HN. di nga am xaw ma petit patata dañ lay expliquer affaire yoo xamante ne c'est très avantageux. su fekkee yow man la sam waa gi ku nooy bopp nga naan waa mais lii nice naan la le fait que am nga HN rek numéro de matricule international yaag président yéen a yem. comprendre yaag joueur yéen a yem. tu n'es pas n'importe qui. sa capacité de intello. merci toll na foofu da nga naan kon lii du ci ay caaxaan. du ay caaxaan je comprends. merci naan la yaag président yéen a yem yow tu n'es pas n'importe qui. tu dois pas te comporter comme n'importe qui tu es une personne importante dans la vie expliquer la. bu ko defee yow ndeysaan ngay commencer rêver. naan demain je vais être millionnaire milliardaire. ñooy la nag plan de compensation bi nii la boo gi defee sa compte bu sa compte. nga jënd chaîne Chipanda la ñuy jaay. chaîne Chipanda wala biodisque. ñaari produits yooyu ñoo jar 500000. loolu lañu mën a jënd. beneen bi benn kii montre la bu ñu naan Bernard Chimayer boobu 1,5 million lay jar. boobu ça équivaut à 3000 BV. mooy 300 quoi 1,5 million. am na tam yeneen produits tam yu gën a cher. am na aussi yu may gis ñu naan xaw ma fontaine xaw ma lan ak xaw ma je sais pas. am na affaire yu bëri mais xam naa yooyu si yeneen marketing de réseau yi la. mais marketing de réseau QNET moom. ñetti produits yooyu laa xamante ne africain mun nañ ko koloo daal. léegi montox bi soo ko jëndee wala tay kii boobu soo ko jëndee lan la day apporter yow lan. dara chaîne bi boo bëggee dégg-dëgg. waaw amul benn man de gisuma njëriñam xaw ma nag xëy na ñoom ñu koy takk xam nañ njëriñam. man takk naa ko takkati ko. gisuma njëriñam. toj naa ko sax man. gisuma dara lu si extraordinaire. chaîne boobu non jënduma ko non jënduma ko. daa am chaîne jàmbur bu ma fa jëloon. ma laakatu dem tas ko. ba xam naa ñu ngi ko fay seet ba léegi sax ma laakatu dem tas ko. parce que man sama comme ni ma gisee woon gars yi di concentré wu ci liggéey bi man dafa ma jaaxal ma ne man lii est-ce que neen la quoi ma dem toj ko pour xool ndax am mu ay mystique yi si nekk affaire yooyu noonu. ma dem toj ko merci lu leen di xaptal pour ñu concentré wu ci affaire boobu parce que loolu c'est fou quoi. yaa ngi dégg ma toj ko gisuma si dara lu extraordinaire ma bàyyi ko foofu noonu ñu ngi ko fay seet ba léegi xaw ma nag gis nañ ko xaw ma nag gis nañ comprendre nga léegi nag bi ma ñëwee ñu expliqué ma loolu noonu yëpp léegi pour ñu fay la comme tey entreprise pour mu fay la nee nañ comme ça yow sa compte mu ngi nii 500000 am nga HN ak ainsi de suite léegi yow pour nga mën a fayeeku ci entreprise bi il faut nga woo kii nii sa benn kii nii sa genre
kon ki la fi indi. ki la fi indi mu def yow nga def ko. merci. yow ñaar nit lañ lay laaj. ok foo ko ti amee 2 personnes. léegi kii tamit mu day def inscription bu 500000. waaw yaa xam loo koy fen daal pour mu ñëw fa yow tamit. yaa xam noo koy convoqué. yaa xam noo koy convoqué. ok comme ni nga koy tous les moyens sont bons pour gagner ça bi ñoom noonu lañ ko tuddee. ok waxu désespoir yooyu daal. ok léegi moom tamit bu ñëwee day def li nga def 500000 lay joxe. mu am li nga am. comprendre nga. après nga waa tamit keneen tamit mu nekk tamit à ta droite. la même chose koo tamit def la même chose. léegi boo seetloo entreprise bi dañ koy liggéeyal 1,5 million. léegi ci diggante bii nii ça dépend ci rapidité bi nag su fekkee ci même semaine bi nga woo ñaari nit. ku nekk joxe 500000. boobu di nga am kii nii 80 à 110 dollars. 110 dollars quoi loolu la ñuy fay loolu ça équivaut à 80 000. 110 non 110 dollars kay àggul sax foofu. 110 dollars eggu fa waaw. noonu la en tout cas 10 à 110 dollars la boo yéexee nag bu fekkee da nga yéex carrément. toog ngay 1 mois 2 mois 3 mois soo ko am sa ñaari partenaire 10 dollars ngay encaissé. 10 dollars ça équivaut à 30 000 comme 20 000. 10 dollars déedéet loolu kay matul sax 5 000 francs. noonu la fa demee 10 dollars ngay fayee. boo seetloo yow pour nga genre dañ koy jëlee nu mu gën a kawee. pour nga am 50 000 ci entreprise bi foog nga liggéeyal ko 1,5 million. 1,5 million pour nga am pax. non pour mu fay la 50 000 bu ñu jëlee ci règlement liggéey bi daal. ci règlement liggéey bi pour nga mën a. faw nga indi. lu ëpp ñaari nit wala lu toll si ñaar nit nga indi ba pare. waaw boo indee ñaar ñooñu. ki nekk sa côté gauche. dañ koy jàppale moom tam mu def ni yow mu indi ñaar. ki nekk sa côté droite moo tax nga jàppale ko mu indi ñaar. mu nekk kii nii 7 personnes lay doon yow. ak 6 yi nekk suuf. comprendre nga parce que liggéey bi nu muy fayee. c'est 3 à gauche 3 à droite. muy 6 personnes. waaw yow mii. yow yaa indi 3 personnes à gauche. 3 personnes à droite. mais yow ñaar ñi kese mun nga xam ñaar ñi kese yow. comme ñaar ñi nga indi. te 3 yooyu 6 personnes yooyu kenn ku nekk 500 000 francs. merci. ok léegi de ce fait yow da ngay envoyer comment dirais-je boo defee 3 à gauche 3 à droite yow tu es un leader stand. leader stand boobu noonu yow kii ngay am comment dirais-je. 225 dollars ngay fayee ngay fayee ko daal sa premier loolu mooy sa commission. sa commission noonu la daal. 225 dollars ngay fayee 225 dollars yow di nga ko fayee ko yow. je sais pas. ok dans genre man instant dama lay expliquer logique bu entreprise. léegi jamono bii nii tey yow ak yow lan moo la indiwaat Sénégal ak nan yan pexe nga def tey ba ñëwaat Sénégal aussi ak yan jafe-jafe la fay Sénégalais yi di jànkuwanteel actuellement nii. waaw foofu moom boo bëggee dégg genre dangay ne comme genre bu ñu koy jëlee ngeen jégal ma si kaddu gi foofu dañuy jël gor. soppi ko baadoo lañ lay soppi. jaam lañ lay soppi foofu noonu. wallahi lazim ndax boo fa egsee su fekkee tàmmoo ñaan. tàmmoo mala sama waa ji woyaan. tàmmoo yenn mbir yi daal. ñoom boo egsee lu ñuy dëkk defar changement de paradigme la ngay dëkk defar. genre dañuy changer sa pensée. boo egsee lañ lay tegal benn tableau xam naan change ta pensée. ni ngay xalaatee comme ñun ñu nekk fii nii ñun ay dof lañ daal. ñun nu ñuy xalaatee. bokkul ak ñoom nu ñuy xalaatee ñoom. ñoom ñoo ñu gën a élevé. parce que ñoom ñu ngi si temps moderne yi. ñun ñu ngi temps classique. jamonoy colonial lañ nekk. moo tax ici on nous appelle les gens du classique. loolu la ñuy tuddee ñun. comprends nga léegi noonu la ñuy changer sa pensée yi ba pare. bu ñu réussir changer sa pensée. après ñu defal la ay 8 blocs du succès. comme 8 blocs yooyu noonu boo ko toppee rek yow boo énuméré 8 blocs du succès yooyu noonu rek. yow ni nga waxatee sax yow sa succès leer na quoi. genre 8 blocs yooyu noonu genre boo bëggee dégg-dégg mooy boo bëggee mokkal fen mokkal njuuj njaaj. mokkal nax say mbokk. genre mokkal triande daal. lu bon daal si gàttal. soo ko genre loolu boo ko toppee moom mala sam waa gi di nga li nga bëgg ci business bi peut-être nga am ko. peut-être nga am ko bu ñu toppee logique business bi rek. noonu lay demee. mais boo bëggee dégg genre ñoom business bi foofu noonu. bu ñu toppee logique bi rek xëy na Sénégal fi ñoom ñu ngi topp logique business bi. mais foofu topp ñu logique business bi. foofu boo envoyé sa xaalis bul xam fu muy dem. bul xam fu muy dem. mais soo xasee dem yan jafe-jafe ngay nekk ak ci yan condition est-ce que fi ngay dëkk ñoom ñoo la koy jox wala qu'est-ce qui se passe ak li ngay dundee. yéen ñëpp daal yéen a bokk fi ngeen nekk comme ça kër yi dafa bëri. comme tey jii man su ma fa nekkoon tey jii ma indi fa lu toll ak ay 8 personnes 9. ba 10. ñëpp ñëwee par mon billet. comme man ma indi ñaar yoon ku nekk indi ñaar. kii indi ñaar kii tamit indi ñaar ba ñu mot ay 10. ba ay 15 12 personnes yooyu noonu.
genre bu ko defee dañu naan man instant bi man maa ngi fayeeku ci business bi daal si gàttal. comme ni ñu ko tuddee ñu. mais ñële fayeekoo gu ñu. noonu la rek on sait pas. ok munoo comprendre. mais dëkkuwaay bi. dëkkuwaay bi nag foofu noonu dañuy ñëw dañuy loué benn yenn appartement la ñuy loué chambre salon la ñuy loué chambre ak salon. góor yi fanaan ci salon bi jigéen ñi fanaan ci chambre bi. mais boo seetloo c'est tellement dégueulasse quoi bu dee wax dëgg rek dafa salte parce que xale bu jigéen des fois da ngay romb ni gis ñi. yaakaar naa comme dégg ngeen ko Ibrahima ni mu ko waxee Ibrahima Sadio Ba yaakaar naa mu nekk jeune boo xamante ne fii si biir réew mi la dëkk waaye mu ngi yoon ci ponk bu am solo waaye balaa loolu rek ñu dem publicité dellu si waat ci plateau bi ñu gën a xuus on ci incha allah ci deuxième partie bi Aïcha. mbokki téléspectateurs yi ñu dellu si waat ak yéen ci plateau bi seen émission leexal ci leeral ci nag comme niñ ko waxee yaakaar naa tout le temps dañuy waxal askan bi di leeral askan bi ci loo xamante ne lëndëm na ci seen i nopp waa tax tey ñu dalal tey Ibrahima Sadio Ba nekk jeune boo xamante ne fii ci biir réew mi la dëkk doon dund fële ca Côte d'Ivoire ci ay jafe-jafe yoo xamante ne sénégalais yi ñu ngi ko fay dund benn réseau la boo xamante ne amaana comme ni mu ko waxee muy QNet tey ñuy arnaqué li nga xamante ne moom mooy askan wi population bi waaye jeunesse bi aussi di leen yóbbu ba ca fële ca di Côte d'Ivoire te amul lenn loo xamante ne tey ñooñu dinañ fa gagné lu dul portement lañ ci jëlee Ibrahima ñu ngi woon ci point bu am solo muy maanaam ci wàllu nan nga def ba ñëwaat yow. yow nan nga def ba ñibbisi. ok man moom bi ma njëkkee ñëw ba ñu expliqué ma affaire bi. commencement bi genre. dama nekkoon même seen benn genre théâtre kat foofu noonu quoi parce que man ay ree lañ ma defoon. mais après laa ne amoon naa possibilité pour ñibbi parce que bi ma fa demee amul dara man jëriñu dara si man yàlla suturaal na ma quoi man. jotuma dugal dara comprendre nga ma ñëw ñu expliquer ma affaire bi ma jël sama temps di analyser. di xool jël sama temps léegi nag bi ma analyser ma dem ba comprendre ne lii. dara neew si. comme li ma la expliqué nii xam nga lii dara neew si. genre bu fekkee ku naïf nga mun nga cee dugg carrément nga ne sama réseau laay defar. ëllëg dina ma sauver. comprendre nga. léegi c'est ça léegi nag man bi ma comprendre mais man sama problème mooy. ñi ma fa nekkoon laa wóoluwul. ñi ma ko sekkal daal. ñi ma ko sekkal wóolu ma leen parce que ce sont des gens boo leen genre bu fekkee xam nga nit. boo leen xoolee seen kanam ne da nga xam ne ñii pare nañ pour lépp. ils sont prêts à tout. comprendre nga man nag ma jël sama temps ma ne ok comme que comprendre naa affaire bi. mais ñii wóoluma leen ma ne je vais gagner du temps. damay gën a gagner du temps. ma def nag commencement bi je faisais semblant de faire. mais comme je suis pas si hypocrite que ça. man bëgguma woon kenn def sama suivi bëgguma woon kenn jege ma parce que ñoom boo ñëwee bu ñu lay expliquer nga ne doo def suivi lañ lay defal amul ku dul taxaw si yow di wax lu tolloog 6 personnes ñooy jàkkaarloo yow. kii wax fii pour convaincre la kii day wax lii. kee wax lee kee wax lale kii wax lee kee wax lee kee wax lale. bu fekkee mala sa mbaag yow mooy loolu da yow da nga naan non lii nice. di nga ci dugg force ñëpp loolu lañ leen amee nag. bu fekkee góor nga nag nga ñëw ñu expliquer la genre fekk góor moo la fa yóbbu. da leen di jalal sax xale bu góor boobu mooy dem waxtaan ak benn xale bu jigéen ñëw ne la kii nee na de bëggul affaire bi. dama bëgg nga amaduyal ma ko. xale bu jigéen mooy ñëw taxawa yow naan la dama laa bëgg. genre dañ lay use tellement que yow da ngay naan non kii daf ma bëgg te dañoo efficace tellement. mën nañ toog di wax ak yow saa di jooy. lu nekk la ñuy def pour que yow nga adhéré. la plupart na am na góor yu bëri bu fekkee na jigéen yomb la da ngay naan baa ma dugg si mais man moom yooyu moom sekkuma ko fa kenn. kon ki ma fa yóbbu. moom laa sekkoon nag wax ñëpp. ki la fa yóbbu yaa ngi ko doon gis. wala yéen chaque instant yéen a doon nekk. du la bàyyi nga wét. boo wéetee mun nga esprit négatif mu nga nekk si yow du la bàyyi nga wét tout le temps day nekk ak yow di la convaincre man na su may convaincre dama koy naan waaw rek di ko déglu naa ko waaw mais man xam naa li ma xam man comprendre nga xam naa li ma xam expliqué na wax na bay bëgg a dee ma ne ko d'accord t'inquiète des fois nag su ma soofee ma ne ko defuma mais des fois ma ne ko garaaw li naa def comprendre nga di ko kii nii mais après ma jël sama temps bi ma demee nag ba mu leer ma ni lii seddal ñoom arnaque bi la ñuy def parce que gisoo compte gisoo commission gisoo ni ñu koy wax tey gisoo produit gisoo dara ma ne kon lii seddal arnaque comprendre nga man xam naa ba arnaque nu muy demee parce que man Médina fii laa juddoo fii laa yaroo xam naa booy mala sam waa gi ni ñu koy waxatee sax ay arnaqueur laa yàgg nekkal ay booy kolobaan yoo xamante ni bu dee arnaque ñoom ñoo leen dàkk arnaque fuuf ma xam ne ñii ni lii seddal arnaque ma ne ko ok xam ko demee na ni maa jël sama décision nag delluwaat fa nag
mu annulé volant bi pour jàpp leen. mu delluwaat fa nag ñu jàppaat leen. ba ñu jàppaat si ñu bëri sax. ñu jàppaat ñu bëri. léegi nag man bañ leen jàppee nag après gendarme bi nee na kër gi bu fa kenn duggati. dafa am sama benn frère bu ma fa amoon mu fa xamoon benn ivoirien. moom ma hébergé woon quoi. gaalem laa nekkoon mu hébergé ma foofu noonu quelque temps. après ma jógee foofu noonu ma dem Treichville. xam nga mënu ma fa nekk nag. mooy si côté Kër Serigne Touba. merci Kër Serigne Touba fa laa nekk ci mbedd bi noonu. fa laa fa ñu ngi leen di nuyu de passage. merci ñu leen di nuyu de passage ay gars yu baax ñoo fa nekk. wallaahi foofu boo fa demee. genre boo déggee le mot kii sax wallaahi azim genre képp ku koy def da nga koy yéene sax mu dugg safara. na la ma yàlla baal nag. après nga dem Kër Serigne Touba bi ma fa demee nag laa soog a gis na ay nit. am na ñoo xamante ne seen xel dem na si affaire de cunette boobu noonu. foofu képp ku ñu arnaqué cunette fa ngay ñëw. fa ngay mujjee ji. waaw parce que gis naa ci yaakaar naa ñi may seetaan xam nañ bu baax li may wax. foofu ca Treichville di kër Serigne Touba yaakaar naa di leen nuyu de passage muy jëwriñ yi nga xamante ne ñoo fa nekk ak Baye Fall boobu nga xamante ne borom neex café gi. neex café waaye mu ngi fa ba léegi. ñoo ngi koy nuyu bu baax borom baax la ndeysaan borom baax. loo xamante ne vraiment lëmbe na biiram mi. lan mooy sa taxawaay ak yow lan moo tax nga ñëw tey suñu plateau. man moom li tax ma ñëw fii dara lenn kese la mooy moo naa ñëw vaquer samay occupation dem def li may def parce que bëri na ñoo xamante ni bëri na ay victime de bëri na ñu ñibbisi doo leen gis sax ba ñu wax genre duñu ak sax duñu wax sax nit ñi dara. lan moo la motivé man li ma motivé mooy li ma gis Treichville ak li ma gis nit ñi di ko fa dundee Sénégal yi di ko fa dundee foofu noonu parce que am na ñoo xamante ni ils sont là-bas malgré eux bëgg nañ ñibbisi mais mënuñu ñibbisi parce que indi nga sa ñaar nit ba ñaar nit ñi ñibbisi doo ñibbi jàkkaarloog ñoom waaw doo ñibbisi jàkkaarloog ñoom ñenn ñi am nañ ay bor ñenn ñi ne dugg nañ ba pare xuloon nañ seen famille yëpp ñu ngi foofu noonu toog mënuñu si dara mais il n'est jamais pour retourner en arrière man li ma fi indi lenn kese la mooy di ñaax jeunes yi dëkk bi métti na quoi Sénégal métti na trop mais wallahi lazim genre piège yi nii man li ma fa gis wallahi lazim yéenewu ma ko kenn bëggoo mu dalaat kenn yéenewu ma ko su ma la déggee da ngay dénoncer damay dénoncer alerte waale en même temps alerte waale di laaj tamit gouvernement bi tamit na si jug surtout gouvernement bi da see war a jug li nga lii dafa war a dakk ñun man boog bëgg naa nekk dernier victime boo xamante ni man lañ fay yóbbu comme man mi daj naa fa loolu ndax bëgguma fa yóbbu man bi ma commencé di leen publier di leen attaqué ba léegi nii 18 personnes yoo xamante nii am na ñoo xam dugal nañ seen xaalis delloo naa leen ginnaaw kon man loolu ndam la si même bu fekkee benn nit la sax ma delloo ko ginnaaw ma ne ko foofu baaxul mu dellu ginnaaw ma loolu ndam la si man loolu kese moo tax may dénoncer du pour yàq leen du pour dara ndax tamit benn instant mu nga leen comprendre ñàkk tamit moo waral yenn yi quoi mu waral yenn ak Sénégal fii nu mu mel ñàkk terewul nga ànd ak sa ngor benn instant tamit mais nit ñi dara tamit sa mbokk bi nga xamante ne dafa bokk ak yow deret tey nga koy wóor leen yow li nga dugg nii tey teen la boo xamante ne kenn mënu la fay génnee nga bëgg aussi pour ñëw dugalaat fa keneen koo xamante ne loolu rek da ngay lonk aussi vraiment lu ñuy ñaaw loolu franchement lu ñuy ñaaw li nga wax dëgg la tu as parfaitement raison da ngay lonk ba pare di wut koy lonkal loolu kese la loolu kese moo fa nekk parce que da ngay ñëw ba man ni sama problème loolu la woon. est-ce que yow def yóbbu nga fa kenn yow. non la xalaatuma ko sax. yóbbu ma fa kenn amul benn mbindeef boo xamante ne sax wax naa ak yow sax te teelu ma la expliquer. parce que dama doon gagner du temps. sama ñaari copain laa waxtaanal. kenn ki dama ko ne Fall damay waxtaan ak yow fan yi su ma waxee ak yow nag. lépp lu ma la wax. nel waaw. bu ne ma pose pas de question. yaa ngi dégg Côte d'Ivoire laa nekk. noonu nga ko waxee. loolu laa ko waxee ma ne ko lépp lu ma la wax nel waaw. bis bu ma ñibbisee après naa la expliquer cas bi nu mu demee. léegi ma waxtaan ak moom laa doon prospecté nag. di expliquer. tegal ko lépp ne ko waaw da ngay ñëw fii liggéey affaire yooyu da nga ma doon côté tamit sa waay di ma déggal ne ma waaw nice. ma ne ko nag bu dara desul lu envoyé xaalis bul musa envoyé sa xaalis. utal looy lay chaque fois utal loo may lay. mais bul mës a envoyé sa xaalis. noonu la fa demee. ba parce que boobu je voulais gagner du temps. pour mën a ñibbi parce que merci parce que sama bañ mu dugal fi keneen aussi. parce que am nañ confiance yow. merci noonu la fa demee. léegi ma koy expliquer nag ñaar ñooñu laa waxal. te noonu la demee après ñooñu ne avant ma fay jógee sax. dama fay jógee rek après si la ma sama waay message ne ma waay nu mu demee noonu ma ne ko booy bu ñu la wooyee bloqué leen ñoom ñëpp. bloqué leen quoi ñooñu mooy loolu noonu. après bi ma ñëwee ne si laa ko expliqué affaire bi carrément. mu ne ma non li nga def nag mooy yoon. ma ne ko man du ma dugg si guuta di dugal nit. bu dee day métti na métti si man quoi. bu dee day métti na métti vraiment loolu aussi jot na aussi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. wallaahi lazim mais ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor loolu ñi nga xamante ne aussi ñoom la yàlla dénk loolu ñi nga xamante ne
aussi. am na lu ma bëgg appuyer tamit. am na ñu nekk Tiampal fii nii. Tiampal fii dëkk Tiampal fii nii. ñu ngi foofu ñu ngi fay fees dell. bu yeboo maa ngi lancé message. population Tiampal yi képp koo xam ne am na mbokk bu nekk mun naa leen wax 95%. bu dee 100% ñu nekk Côte d'Ivoire 95% yëpp QNET lañ fay def. dañuy lonkoo par di wër ko ñuy lonkal sama gi mbokk waa Tiampal maa ngi leen di woo maa ngi leen di ñaax ngeen moytu mbokk sénégalais ñoom ñëpp yéen ñëpp partout dans le monde muy Afrique te du Côte d'Ivoire kese de ñu ngi Nigéria Côte d'Ivoire ñu ngi Mali ñu ngi Ghana képp ku fa nekk di la woo naan la liggéey bu baax ak utiliser société bul ne cherche pas de midi à 14 heures dellul bu ko sax lijjanteeti parce que kooku buggu la man mun naa ne nit koo xamante ne da lay yéene ku la yéene QNET foofu noonu coono bu fa nekk wallahi azim du sa xarit bu dee sa rakk la sax wallahi azim daggal deret di ngeen boo ko yaag moom pare war ki alxuraan karim baaxul QNET moom man awma problème ak entreprise bi ku ci dugg te da mu ta bàyyi mu gis ku ci dugg yaa xam mais ku ci duggagul waaye daal yaa ngi ñaan daal ba kenn bañ cee dugg yaakaar naa dina ko déggandoo di Ibrahima Sadio Ba nekk jeune boo xamante ne fii lay yeewoo ci commune de Tivaouane Peulh waaye sénégalais la aussi dund ay jafe-jafe yoo xamante ne fële la ko dundee ci Côte d'Ivoire Abidjan yaakaar naa ci benn entreprise comme ni mu ko waxee QNET yóbbu ko fa ba nga xamante ne te yóbbu na fa ay centaine de sénégalais yoo xamante ne ñu ngi fa mënatuñoo ñëw seen kër te amatuñ aussi luñ fay toogee mu doon loo xamante ne daf doon alerte waaye daf doon dénoncer aussi sunu autorités yi nga xamante ne ñoom lañ dénk loolu aussi ñu jéem cee dox tànk ba nga xamante ne li am na ba pare waaye ñooñu nga xamante ne di sénégalais bokk ci ñun bokk ci société bi aussi ñu jéem leen a dimbale ji ba ñu mën a dellusiwaat aussi ci seen njaboot ndax tamit yaakaar naa ay sénégalais lañ te loolu moo tax ñu dénk leen seen ndombol tànk boobu ñu jox leen muy yaakaar naa ministre des affaires étrangères ak ñi nga xamante ne ñooy gouvernement bi ak ñi nga xamante ne aussi ñooy sunu autorités yi Ibrahima te kàddu gu mu jigi lan la ak ban message ngay lancé. message bi may lancé daal mooy. na nit ñi genre nañu moytu daal ñun surtout ñun jeunes yi parce que ñun jeunes yi la plupart ñu ëpp lu ñu fay dem parce que dañu naan Sénégal fii amul dara te ñoom ay voleurs de rêve lañ tey ji bu ñuy waxtaan ak yow Sénégal loo fay def la ñuy wax looy liggéey analyser yaa ngi liggéey lii looy fayeeku kañ nga nar a liggéey fii boo ñëwee nii ak nii fait la part des choses bu fekkee da nga xaw a naïf nga ne bàyyi ma dugg si parce que noonu lañ naxee ñëpp même bu fekkee ay millions ngay fayeeku fii sax foofu ay salaire bu dee 1 million ngay fayeeku fii sa salaire 2 millions lañ la fay promettre dañ lay promettre foofu noonu la kon na jeunes yi nañu moytu ku ci nekk na moytu bu baax a baax te maa ngi lancé tamit message parents yi képp koo xamante ne sa doom mu ngi fa ñooñu garaaw nañ garaaw boo xamante nii tey jii nii chers parents yéen laa waxal quoi tey jii sa doom même bu la nee envoyé ma passe sax pour ma ñibbisi bu ci dugg bul ko envoyé passe parce que ñooñu garaaw nañ garaaw boo xamante ni boo ko envoyé passe bi si boppam ñoom ñoo koy récupérer seen jëm bopp parce que man mun naa ne loolu du neen kese man xam naa ne dañoo xaw a mystique parce que loolu firndeel lañ ma ko man gis naa fa ay mystique voilà bëgg naa ci ñëw nan nga def ba ñëw ak fan nga jëlee passe bi pour ñibbisi waat Sénégal bon man boobu bi ma demee Treichville dama fa fanaan ma xool kañ laa fa ñëw samedi laa fa ñëw fanaan fa samedi si guddi dimanche bi daa am sama benn xaritam moo fa xamante ak benn gaan bu dëkk Port Boué foofu ngay wax benn xaritam boobu kooku nag moo ñëw jël si ma kooku moo ma jël si ma nekk ci moom dimanche lundi mardi mercredi après nag sama xarit sama doomu ndey moo ma envoyé passe sama xarit sama doomu ndey Malick maa ngi koy nuyu de passage muy nekk Saint-Louis sama xarit sama doomu ndey moo ma envoyé transport ma ñibbi si jàmm kii laa jël ni ngay waxte jël kii nii bus laa jël waaw dem Bamako Dakar noonu laa ñibbisi jàmm ak salaam mooy loolu noonu man xëy na man am naa chance boobu noonu am na ñu bëri ñoo xamante ne amuñu chance boobu noonu parce que ñu nekk Treichville bëri nañ fa loolu ñoo xamante ni amuñu chance boobu dëgg yàlla te maa ngi ñaan état bi nañ jàppale booy yi daal nañ gis nga fii Sénégal fii su amoon liggéey genre même bu fekkee 80 000 la sax salaire wallahi lazim jeunes yi tey li ngay dégg mooy gaal gi ngay dégg ak maanaam loolu moo koy waral yu demee nii yaakaar naa ñoom loolu la ñuy utiliser wax naa ko waxati ko tey yaakaar naa sénégalais yaafu suñu jeunesse bi yaafu suñu tey boo jëlee tey par exemple
fu mel ni tey ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci secteur boobu di ay cag-cag maan ñu jël seen alal aussi investir ko seen biir réew nekk di daanee doole seen biir dëkk aussi pour man ñooñu da nga leen war a jàppale waaye dañuy mujj di am ay problème tax yaakaar naa gis nañ ko ñu ngi ma koy déclarer maintes fois yoo xamante ne tey amuñu jàmm ci kaw tali bi ñu ngi leen di jàppee comme si que ne duñu ay sénégalais yii yëpp bokk na ci li nga xamante ne aussi luy motiver xale yi la pour ñu mën a jël li nga xamante ne mooy gaal gi ak dugg ci yenn problème yenn guutey billahi aussi kàddu gu mujj gi lan la Ibrahima kàddu gu mujj gi daal mooy yow d'abord yow maa ngi lay remercier bu baax ci invitation bi di remercier Ousmane xam nga ak borom kër gi Pape Sow ma koy remercier bu baax mooy parce que nit ku baax la moom tamit di leen remercier yéen ñëpp genre di ñaaxaat jeunes yi rek te yàlla rek tax dëkk bi métti na lool mais nit ki bu la woowee pour ay étranger wala fu mu munti doon Maroc sax am na fa laa la wax fu ñu la munti woo en tout cas sëñ bi fait doucement del analyser bu baax a baax balaa nga fay dem ou bien soo ko mënee bàyyi nga bàyyi ko parce que man bi may dem Côte d'Ivoire moom wax dëgg yàlla mun naa ne maa jël sama initiative bopp maa jël sama initiative maa dem ba foofu noonu maa ñibbisiwaat ci jàmm mais jël naa temps pour comprendre te di wax tamit ñoo xamante ni dem nañ fa ba daj te yàlla rek tax da leen dénoncer boo demee ba foofu noonu nga daj fa li nga daj lu metti man garaawul man maay la preuve vivante ku waroon noppi parce que jëluñu sama dara. dëgg la c'est vrai yow yaa waroon a am position man maa waroon position pour mën a noppi mais billaahi am na ñoo xamante ni ay 600 000 400 000 1 million 600. am na ñoo xamante ni am na benn boy boo xamante ni 2 millions 600 la dugal foofu noonu. ba léegi mu ngi fa kooku sax ñoo ñëw fii si ay parents bi expliqué ba léegi mu ngi fa loolu dafa ay somme ay taux somme yi dafa bëri trop quoi wax dëgg yàlla xam nga nañu jàppale jeunes yi nañu jàppale nit ñi tamit quoi xam nga di leen remercier bu baax mooy loolu noonu di ñaan tamit télé bi tamit yàlla yegg fu kawe seen njort quoi maa leen di ñaanal bu baax yàlla yegg fu kawe seen njort te émission bi tamit am na solo trop wax dëgg yàlla leeral si merci beaucoup mbokki téléspectateurs yi di leen jox dig daje insha allah rabbi seen beneen numéro émission leeral ci comme ni ngeen ko gisee ak ni ngeen ko faral di amee muy jafe-jafe yoo xamante ne lëndëm na ci xelu askan wi waaye muy loo xamante ne aussi leerul ci population bi waaye muy loo xamante ne aussi tey indil na dëkk bi problème wala indil na tey jeunes yi problème mu doon loo xamante ne tey fii rek lañ koy leeralee seen émission leeral ci seen télé bu mag boobu di Paco TV di leen jox dig daje insha allah rabbi beneen numéro ci même